asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki xarit ñu ngi leen di baax di leen siyaare dañ ñaanal jàmm ak tawfeex nga mën nekk ci Sénégal ñaan si Mouhamadou Mountakha xam ne ak loolu daanaka ak mboolem di ko sëriñ bi tey nag vidéo bi dañ koy jëmale ci boo xam jooju nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon na ci bi muy def déclaration màggal gi ak tamit bi muy demee bay def cérémonie bi nga xam ne kon wax jooju lu ko ñor la muy yenn kuréel yi nga xam ne dañoo judd ba noppi ci nekk ci dëkk bi di def loo xam ne xëy na bokkut ak li nga xam ne loolu sëriñ bi wax maanaam di jël sëriñ bi di ko teg ci place yàlla loolu ñoom noonu la ñuy def loolu nag sëriñ bi mooy àddu ci ndax mbir la moo xam ne nii amul fenn fu ko sëriñ bi waxee wala moo wax sax lu ko nuru musam nit nag danga war a am settantal li ngay def li ngay topp tamit nga xam lan la waaye di topp koo xam ne lim la wax lépp dafa leer nañ ñi nga teg ko ne bëgg a jël si yoonu bopp loolu lañ seetlu ci ñoom seeni doxalin ndax sëriñ bi boo xoolee ay mbiram yëpp amul fenn foo xam ne amul benn xasida booy jël mu jeex te waxu ci luy wéetal suñu borom tabaaraka wa taala léegi nag yow boo ko bëggee jël nga ne moom mu place am la yore place yàlla nga bëgg ko fa teg loolu dafa mel ne tooñ sëriñ bi la comme ni ko si Mountakha Mbacké waxee yàlla na fi yàgg loolu te moom bi mu koy wax da koo qualifié ne loolu tooñ sëriñ bi la te loolu wax na dëgg noonu la def loolu képp ku koy def rek jàppal ne da ngaa tooñ sëriñ bi ndax sëriñ bi wéetal yàlla la santaane tawhiid ju mat sëkk yaakaar naa loolu ñu koy wax ñëpp képp koo ci xam ne yàlla dogal na nga am benn niveau bi da ngay dem nga jël téere ñu wax waxee ko dus nga liir ko boo ko liiree da nga xam ne sëriñ bi comme teg yàlla suñu borom ci ak wéetal du ma ne kenn teg ko fi de waaye néew na nga gis ku am niveau boobu ci wéetal yàlla suñu borom tabaaraka wa taala kon nag loolu ñu koy def nañu xam ne maanaam dañoo nekk ci loo xam ne dañoo fekk yoon wi nekk ñu leen nañ ñu bàyyi ko jaar ci mbay kon nag il faut li leen war moo ñu dellu si ci yoon wi am na kenn kuñ ci mën a kuñ ci xëy na li ñuy wax ñi nga xam ne comme wax yu mel nii léegi la sëñ bi di wax ne ñi koy def ñu ngi tooñ sëriñ bi te sant leen ko tamit te nañ ci jóge ci ñu gën a gaawee jamono ji nag képp koo xam ne maanaam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk sëriñ bi dafa laa digal nga bañ mi ngi mel ne bu fi sëñ Tuubaa nekkoon tamit bu la digalee da ngay bañ loolu lañ ko mën a jàpp ndax moom moo fi nekkal moo tax ko sëkk di topp di digle di jox ay ndigal di leen tere ñuy bàyyi ñooñu ñu ay murit waaye ñi nga xam ne dañoo jaar seen yoonu bopp nag nañoo xam ne kon ñoom ci ak mbooy lañ jaar te jaar ci yoon te nit ñi def buñ ci yaakaar dara sëriñ bi ëllëg ndax mbir yi sax boo ko seetloo ba ci biir day dafa naroon ne business da ci nekk business moo tax ñu bari fi ne pour nga jëlee leen ci dafa xaw a jëf ndax yooyu ñu def noonu da cee am ay dox yu ànd ak ñoom yoo xam ne ñoom ñu baal ma ci kàddu bi sax bu dee loolu xam naa tàng waxuma sax ngir xas kenn wala waaye dama bëgg a wax rek ngir gis-gis bi maanaam li ñuy def noonu man ni ma ko gisee am na ci ñu ànd ak ñoo xam ne xëy lépp lu ñu wax sax mën nañ leen ko jël dina ko jox bu ko defee ki nga xam ne moom moo jiite fi yooyu bépp mbooloo boo gis ne day am koo xam ne moo ko jiite ki ko jiite nag yooyu muy wax noonu nit ñi topp ko ci maanaam dafay nekk lu baax ci moom loolu business sans business lay doon nit ñi dañuy jël seeni alal di ko jox moo tax nag day dem ba yàgg dootu mën a arrière kon loolu dafa mel ne boo xoolee business dafa nekk ci biir alal wut alal loolu nag moo leen ci xirtal ba dootuñu mën a arrière ndax xaalis boobu ñu ci am ak yooyu te day yomb ñu ko amee day yomb loolu muy ñenn ci ñoom rek ñooy nekk doon ay daanaka di jël xaalis di leen ko jox lu ne am ñu jóge fële lu ne ñu leen ko jox ba daanaka ñoom dañuy mel ne fi ne dañuy mujj yàgg doon beneen sëriñ ci côté bi ab sëriñ boo xam ne xëy na nit ñi dañ ko jox ay addi yàgg ngir di war a ne maanaam kii du ko keneen sëriñ bi nangam sëriñ bi moom kenn naan ko ci xëy na ni ko yàlla bindee ni ko yàlla defal ko ñeneen comme par exemple li mu wax ne nasaani min al waral baaxil xadim àllama bi annina abdul xadim surtout waa abdul xadim abdullahi wa xadim rasuli tur boobu képp ku fi bàyyi di ko woy leneen rek danga ko tooñ ndax loolu la tudd loolu la wax ci lépp lu muy wax ji lu mu rëy rek bu ko daanal dana da wax ne abdullahi wa xadim rasuli loolu kon loolu ñu koy def nañu xam ne kat
li ñuy def teguñu ko ci ndigal seen bakkanu bopp rek lañ ko teg. kon nag ñu àndandoo déglu waxtu faral ñu àndandoo déglu sëriñ Maxtaar Ka la tudd yaakaar naa sama jumut moom moo yoroon kàddu gi ci cérémonie officielle bi. moom moo fetliwaatoon li nga xam ne sëriñ bi wax na ko ci tere yooyu nga xam ne sëriñ bi tere na ko kuréel yooyu di wax ëpp yi di wax loo xam ne sax dafa wax ne day jëm lislaam. kon ñu ànd déglu ko déclaration bi nga xam ne moom la mujj def. sëñ Mountakha waxoon na ca fan yéele di am lu ko metti mu di ko metteetlu mooy dafa am phénomène boo xam ne dafa am ci réew mi yàgg na fi sax waaye jamono jii nag seen yaram dafa tàng muy mbooloo yoo xam ne dañuy wax juy xotti wormay lislaam yàgg na fi sax waaye jamono jii nag seen yaram dafa tàng muy mbooloo yoo xam ne dañuy wax juy xotti wormay lislaam di wax joo xam ne day xajamal yoonu murit yoon wi nga xam ne ñi ngi ko sos ci alsharia al mutahara ak alxaqiqa al munawara am na ñoo xam ne dañuy nettali ay xissa rek yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge wala waxi Sëriñ Tuubaa ñu teg ko fële amuñ ca soxla wala waxi Sëriñ Tuubaa ñu koy firee nam leen soobe am na ñoo xam ne moom dañuy caaxaan di jaxasoo góor ak jigéen ba noppi nag di tuddoo ne ay taalibi lañu. nee na képp koo xam ne aw doxiinam dafa wóoteeg charia ak xaqiqal munawara nañu xam ne mbirum boppam la yore waaye jotiwul ak sëñ bi dara. sëñ bi lim nekk lu leer la charia la teg tànkam kon képp ko bokk ci mbooloom soo ko wàccee nag da ngaa nekk ci sa mbirum bopp waaye bokkutoo ci mbooloom sëriñ bi. bëkk démb rek dégg naa koy wax naan sama sëriñ bis bu bàyyee woon sëriñ bi damay bàyyi sëriñ bi. sama sëriñ su bàyyee sëriñ Tuubaa damay bàyyi sëriñ Tuubaa. kon am na mbooloo yoo xam ne la ñuy wax ak la ñuy jëf dafa soree lool ak pas-pasub jullit ak pas-pasub taalibe. kon sëñ bi nee na nañu xam ne kuy doxiinu woo xam ne sa coobare ngay doxe ak sa bakkan loola yow la soxal waaye bu la kenn tudde murit ndax ab murit day tënku ci ndigal. kon ñoo ko déggandoo loolu mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi ci insisté bu baax wax na ko ñaari yoon. ñuy tàmbalee woote màggal gi mooy déclaration bi nga xam ne ci lay woote màggal gi ak bi ñu demee ba màggal gi di war a tëj. kon loolu sëñ bi lu ko ñor la kon nag loolu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy def mbir boo koy topp da ngay xam ne da ngay dugal sa ñaar tànk yëpp wala nga yéene sa ñaar tànk yëpp waaye mënoo dugal bii ngeen mënoo yow nekk fii ku ne la doomu rek nga xam moom bu pare sëriñ bi nga xam ne moom moo yëf ñëpp bu diglee nga bañ ko def ndax ginnaaw bi sëñ bi defee déclaration am nañu def ay sorti di wax seen wax yooyu parce que ñoom dañuy def ay manipulation dañuy nekk di wax yoo xam ne dañ leen wax fii ñu bàyyi fi leen waxee di tontu seen di wax fële man sëriñ bi yàllaa ko def lu nekk rek loolu gën ñu ko xam kenn sëriñ bi li mu wax lépp ci ay xasida ñun dégg nañ ko bu baax xam nañ li nga xam ne yàlla defal na ko ci ay may lépp malgré loolu lépp taxul moom mu jéem a jël place yàlla ci benn côté waaye sax day xeex ngir ñëpp wéetal yàlla. kon nag loolu képp koo xam ne da ngay wër ne am murit nga bloqué di def leneen lu bokkut ak lii da nga xam ne yow daanaka mbir mi yaa ci génne sa bopp ñu génnewu la ci bu la neexee nag nga toog di sol say yére yu rëy di say xasida di jàng waaye loolu taxut lii taxat doon mooy sax ci ndigal bàyyi tere loolu moom mooy base bi képp koo xam ne loolu mënoo ci dox daanaka mooy koo xam ne yow li ngay def moom dafa mel ne pënd boo xam dañ koy wisaat rek lépp loo def tamit daanaka kenn considéré wu ndax ki fi nekk Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu digle mooy li nga xam ne moom la murid di war a def ndax képp ni ma ko waxoon sànq képp koo xam ne sëñ Muntaxa dafa laa dégg ko mi ngi mel ni Sëñ Tuubaa nekkoon bu la dégalee doo ko def te murid moom loolu mooy li ko tënk ndigal ak tere moo ko tënk bu tëpp di ndigal bàyyi ci tere donatul murid Sëñ Tuubaa wax na ko ci benn téere bi nga xam sànq ci dinaan sil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani haysu qasada mu nekk leer nañ murid moom mooy ki nga xam ne fu mën a nekk tamit day bëgg lu dul ndigalu yàlla fu mën a jublu léegi nag ñi nga xam ne dañuy def loolu tamit di wane ne ay nekk ci ay kuréel te lu ñu leen wax duñ ko nangoo def dañu xam ne tamit mën nañu dugg ci bayit beneen bayit bi nga xam ne sëñ bi wax na ko tamit aussi fa kullu man adama cheikhin mursida fa cheikhu seytaanu xaysu xasada képp koo xam ne tamit dangaa nekk fu nekk amoo kenn faalewoo kenn ku la digal doo ko def ku la tere doo ko bàyyi sëriñ bi nee na foo mën a jublu tamit nga xam ne seytaane moom moo lay womat ak foo mën a jublu noonu la ko waxee kon nag loolu
ñu bàyyi ko xel ñun ñëpp dellu si waat xel yi te xam ne àdduna mbir yi ak lu mu mën a dem ak business bi ci mën a nekk xaalis bi ci mën a nekk topp ndigal tey dem liggéey moo li ëpp solo mooy li gën a wóor tamit aussi. kon vidéo bi ci loolu rek lañ ko bëggoon a indi tey ñu ngi leen di sant di topp ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey like vidéo yi ñu partage tamit ba ñu bari mën ci jot fekkee donte ñaar ni la sax mu amul leen ñu dëkk xëy na mu dellu si loolu ñu ngi koy sàkku ci ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ñu partage jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah